sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaara lahu mas naa wax ni kuy wut yàlla dangay jàppe nit ñépp ni ku faatu yow ngay dund, ndax ku faatu mënta yàqal dara kuy dund, maa nga def nit ñépp ñuy dund yow nga faatu, ndax ku faatu jotewut ak dara ñu faatuwul. mas naa wax itam loo xam ne mag la ko laajoon ni ko ndax xam nga kuy dem aljana wala déet, mu ni ko loolu kay sëriñ bi bu ma ko xamoon dana baax. sëriñ bi ni ko loolu de lu yomba xam la, boo saxee ci loo xam ni bu dee ñëwee nuyoo ni mën a dee nga ni ko bismillah xamal ni yaa ngi ci yoonu aljana, waaye boo saxee ci loo xam ni bu dee ñëwee ni la mën a dee nga ni ko xaaral ma defaru xamal ni yaa ngi ci yoonu safaan bi. loolu nag kon moo tembeeg waxam ji mu naan wadum ala alladi alayhi tasbutu law jaaka al mawtu kama qad sabatu. yàlla ni ko yàlla dollee fayal.